waaye am na mbokk taalibe mu laaj moo xam ni dafa wax ni ci xasida Nuuru Daarayni lu ñu ci mën a dimbalee ngir moom itam xam naa ci waruwaay yi la bokk. waaw Nuuru Daarayni moom xasida gu am solo la boo xam ne moom xasida cofeel la xasida bëgg la itam loolu laa ci xaw a seetlu moom xasida salaatu an nabi la niñ ko waxee nii ak niñ ko xamee ndax lu xaw a jege juróom benn téeméeri salaatu lu ko ëpp sax mi ngi ci salaatu yu diis te am doole te foor ndax dafa bokk ci xasida yi mujj boole ci sëñ bi daa mel ne njëriñam la ko defee fi ne at bi mu tëkk tëli fi sax mag ñi daal wax ne at moom mépp dafa neex at moom maanaam xéewali kese at ma jafe-jafe amu ci daanaka ci at moomee ndax man dinaay wax ne dafa maanaam dunduk sëñ Tuubaa maanaam xam nga sëñ bi def bu ma saa wax sama téere ba wax ne ne nuuru lañ koy dem damay wax ne kon dunduk sëñ bi moom la ci tënkaat maanaam ba mu jógee ba jamono jooja la fi jaar lépp boo gisee xaw na ko junjaat na ko ci biir nuuru maanaam nuuru xasida ak cofeel la loolu laa ci dégg ndax day wax xéewal yi ko suñu borom defal di ko wax defal nga ma nangam defal nga ma nangam defal nga ma nangam jox nga ma nangam yaa ma tee def nangam yaa dox sama digganteeg nangam moo tax lam tan sani rabbi wala ansaak maanaam xasida gépp ci biir woowu lay wër mooy lam tan sani rabbi wala ansaak moom mosoo maa fàtte moo tax du ma la fàtte mukk yaa man lahu taqdiimu kattam léegi asamtani min dararil muluki yaa dox sama digganteeg buur yi ba mënuñu ma lor yaa man lahul xalqu kama lahul umuur kafaytani fadlan ada kulli amir yaa naafian bi kulla man yazuuru xamaytani ma darrani wasiru yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik xamayta kulli an mashaqaati suluk علمت الأعداء أني عندك لا عندهم بشارة لجندك صبرتني عن الحرام قبل وفتنة الناس محت والكبل صبرتني عن كل مكروه لدى كوني غريبا وأطبت الخلدا صبرتني عن كل ما لا ينفع من المباحات وكنت أدفع صبرتني على امتثال أمرك سقت لغيري العدا بقهرك قهرت لي نفسي قهرت لي هواي والسوء والإضلال سقت لسواي صفيت قلبي مصلحا مسددا بك لساني ليقت مددا قدت جوارحي إلى الأعمال الصالحات مكمل الآمال قلبي ينوي الخير واللسان تنحو له الأذكار والحسان يا من فؤادي ويدي قد جعل ظرفي كتابك به فليعل يا خير من له توجه الفقير وخير من به تأنس addiya Nuuru Daarayni déet sëñ bi déet maanaam maa ngi jàngi wéy rek léegi loolu laa ci seetlu sëñ Mor moom mën na cee indi yeneen mooy xasida ak cofeel la boo xam ne sëñ bi waxin wi wax dëgg yàlla waxinu tawféex la ay lim xéewali ko suñu borom defal lu ne mu ne yaa ma ko defal moo tax nag lam tan sani rabbi wala ansaak walam tuwajjih lilladi yansaak ba ku lay fàtte sax doo ma booleeg moom yàlla moo tax xasida ko am solo la baax na sëñ bi jërëjëf alhamdulilah bu ci doppoon ci kii bi waaw mun di kenn bëggul woon nga noppi de barke waaw den koy jàng nag maanaam kenn ku ne da ci barke